أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki julli di mbokki taalibe yi dellusiwaat nañu ak yéen ci seen waxtaanu Serigne Touba ak koor te nag ñu indi xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi muy xasida goo xam ne Serigne bee ko bindoon ngir di ci tatagal weeru koor loolu moo nga xewoon ci atum 1315 ci ati gàddaay gi loolu moo ngi ko fekkoon ci géej gi moom Serigne bi bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima sëriñ bi tàmbale ci turu boromam julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaamu daal di wax ne nag xad istahalla ramadanul muazzamu allahuma inni habibi wa xalili shahru ramadana xad istahalla alayya yowmal isnaini yow suñu borom sama xarit ba sama soppe ba weeru koor dëgmal na ma fël na ñëw na bisub altine ama 15 wa 300 wa alfin moo ngi ma gane si nag ci atum 1315 warhabtu bihi nag yaatal naa ko la ma mën wa sallamtu alayhi nuyu naa ko nag bi hazihi alqasidati ci gile xasida fa taqabbalha minni wa barik li fiha kon nag nangul tatagal gi ma koy tatagal koor gi nga nangul ma ko wajaalha fawqa zanni fi daarayni nga defal ma ko nag mu kawe sama njort ci ñaari kër yi àdduna ak àllaaxira allahumma rabba ramadana sallim li ramadana wa sallimni li ramadana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala yow suñu borom yow mi moom koor di borom weeru koor muccalal weeru koor ci man te muccal ma ci weeru koor te nga defal ma weeru koor muy mbir mu ñu nangu weeru koor wi dimbale ma ba bu ma jëf ci moom lu ma warul jëf moom it yàlla bu mu jëf ci man lu di safaan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi mukarraman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi yow mi nga xam ne yaay ngeen ji gan goog ñëwee na mbégte ak xéewal yu dolli ko dalal jàmm yaatal nañ la yaatal ak goo xam ne amul fu muy yem yow kat yàlla boo di nekk fi nun gan gu tedd goo xam ne at mu jot nga ziar si ñu di la teral ci ay ñam yu tedd te moo di jaamu yàlla di la teral di ak tege ci njub di gan goo xam ne ku ñu màggal fa mu boo wala muy fa sunu borom ku nu màggal fa mu jëm si la ca mooy ña ragal yàlla te xam dayop la yàlla yebal fi ñoom ñaam xam-xam it dañ koy màggal war racha di ñu tege ci njubit dañ koy màggal la zilta mahiya awzarin wa qadiya awtarin wa tari ardi axyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytanin bima maahu wa mutxifan li zawil ihsani bi safadi wa muzhiban kulla ahzani nadiqu biha fi dahri afidatan ya muzhiban nakadi wa zaidan kulla amin ma nafuzu bihi min judi mughnin karimin nafi'in zaid yow kat weeru koor yàlla boo diñ wala dañoo ba tey di weer woo xam ne saa boo dikkee dindi bàkkaar dàq lu bon ci xol yi jéng seytaane ak ñamu àndal ñi nga xam ne dañuy rafetal tege ci yoon wa nga may leen ay may ñi jàqoon nga fexe ba njàqare la dem dënn yi tëju woon nga fexe ba tijju ko at mu jotit nga di ñu dolli lool tono dong la ñuy yokku te loola ma nga bawoo ca tabeek suñu borom ba nga xam ne moo oomal tey jariñe tey joxeek ndollem kon nag yaa shahra rabbin karimin fiika jadalana bi laylatil qadri zatil fadli war raxadi yow weeru koor wi nga xam ne yaay weeru ku tedd ka di yàlla ci sa biir lanu suñu borom mayee laylatul qadri ba nga xam ne mooy guddi gu tedd ga nga xam ne suñu borom wax na ne xayrum min alfi shahrin weer la woo xam ne wu làmboo ngëneel la wu làmboo naataange la kon nag inni uhibbuka hubba zati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi xamal ne ku la bëgg laa bëgg goo xam ne bëggug jëmm la dama laa bëgg bëggug jëmm yow weeru koor maa ngi sàkk suñu borom mu teral ma ci yow ci teraanga goo xam ne dootul dog te alkane dootu ci topp za tawbatin fiika aydan madiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahdi maa ngi booleeg di tuub ci yow
di wéy ba faw ci sa biir waaye nag ci alxuraan lay wéyee ak tudd yàlla ak sant ko jëm ca suñu borom rek ilayhi qad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fika fashhad li bitarki dadi tuub googu ka bàyyuma ba ramadan bett ma rek may doog a tuub waaye daa ko tàmbale woon ca sha'ban ak rajab waaye bi nga ñëwee nag laa yeesalaat tuub googu kon nag seedeel ma ne bàyyi naa xewlu gu bari ak tudd gu bari ak lépp loo xam ne day bakkan da ci day ñoo day jëme ca washhad bi hubbika hubba zaati ya amali wa kun habibi yawmal hawli wal kamadi seedeel ma bëgg gu ma la bëgg yow sama yaakaar ji yow sama soppe bi nekkal di sama soppe bis ba nga xamee ne ca la tiitaange di amee ca la njàqare di amee inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi man kat ku la bëgg laa yow weeru koor te bëgg googu amul tricherie kon dalal jàmm ñoo ngi lay tatagal goo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem du luñ mën a konte allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam